بابك يا جليل. ayca jërëjëf Abdourahmane le futur marié de la maison ñu daal di ko tàmbali ak Rewmi Quotidien la bu xëyee ñun tey nee na grand magal de Touba 2025 les ndigal de Serigne Mountakha Mbacké moom journal bi xëy na ko ñun ak Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér la mu yëkkati ci wàllu ndigal nee na la magal est la fête qui marque la véritable indépendance du Sénégal journal bi xëy na ko ñun lii di magal gi la muy wundu mooy marqué li nga xamante ne moo di moomeelu boppam Sénégal moom journal bi xëy na ko ñun ñu dem ci Le Soleil la mu xëyee ak ñun tey nee na visite du chef de l'État dans les emprises militaires restituées par la France gis naaw ba mu fi jógee ci ay base militaire am yam fi bàyyi ci gox ya ñu occupé woon moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fa amaluk visite ngir nemmeeku seen toogaay moom journal bi nee na le Sénégal reprend ses quartiers en tout cas Sénégal jotaan na ay quartier wam moom journal bi xëy na ko ñoom Direct News la mu xëyee ñun tey nee na Birame Souleye rate le coche jamono jooju moom Birame Souleye ak kaddu ya mu daal di yëkkati ca université d'été du PASTEF ca l'UGB la mu yëkkati ci ay kaddu journal bi ñëw na ceeg ñum nee na nag fa ñu ko doon xaar dafa mel ni dafa daal di lajj moom Direct News xëyee na ko ñum ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di yor la mu yéegal tey ci yor bi nee na silence on triche impunément jëm ci wàllum tricherie xam naa ne Hadji Ndiogu dina ci daal di ñëw éducation nationale fraude à l'examen du BFM lu ñu araftu terewul day mel ni day tàbbi ci noppi ku tax moom yor xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci tribune la mu yégal tey ci tribune bi nee na Diomaye ne peut pas avoir raison sur Sonko loolu kàddu yi kii di Cheikh Thioro Mbacké la mi nga xamante ne wax na négociation yi digganteem ak Macky Sall yenn ci ay négociation digganteem nguur gi ak Macky Diomaye mënul am dëgg ci kaw ki nga xamante ne moo di Sonko bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Thioro tribune loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi ba tey ci beneen xët ci beneen xibaar laas la mu xëyee ñun tey wax ci leneen nee na celui qui insulte Sonko insultez-le ku saaga Sonko daal saaga leen ko moom Birame Souleye loolu la xëyee tey ci laas mi ñu xëyandoog ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar l'observateur moom la mu yéegal tey nee na l'étau se resserre autour de Kocc keneen ko ñuy woowee Kàccu Barma mi wuyoo Kocc Barma ñu ko doon joxañ doon ko wër daal dinañu ko teg loxo bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ci wàllum cybercriminalité cybersécurité ak yenn ci nasaxal journal bi xëy na ko ñun ci ak koppar yu takku ya ñu te tegam mbirum armak la ca aajow moom Vox Populi ñëw ak ñun ci beneen xët ci beneen xibaar ñu dem ci Serigne Touba n'est pas Dieu le khalife en croisade contre les blasphèmes et dérives kaddu yi Serigne Mountakha Mbacké ak yóbbante ga mu def ci ki nga xamante ne moo di Serigne Bass Abdou Khadre kaddu ya mu daal di yëkkati nee na Serigne Touba du yàlla pour ñenn ñi nga xamante ne ñoo koy jël di ko teg ci place su yàlla moom Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké nee na Serigne Touba Khadimu Rasul du yàlla serviteur du prophète la te nañu bàyyi yenn ci ay wax ya ñuy jël di ko ci teg Vox Populi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi nee na les médias invités à plus de prudence médias yi nañu xoolaat seen taxawaay ci mbirum doxalin ba tey Serigne Mountakha Serigne Touba daal dina yëkkati kàddum nee na on ne peut pas faire parler quelqu'un qui ne connaît rien de Touba sur Serigne Touba mënuñu waxloo kenn koo xamante ne xamul lenn ci Serigne Touba ñu di ko waxloo ci mbirum Touba di ko waxloo ci Serigne Touba médias yi nañ ci jël seeni responsabilité Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ba tey ci beneen xibaar en tout cas ñu dem ci Vox Populi la mu xëyee ñun tey nee na moom Vox Populi les Échos xëyee ñun ci beneen xët ci beneen xibaar Cheikh Thioro avertit Diomaye et réclame un remaniement moom les Échos moom Cheikh Thioro nee na nañu amal genn remaniement Abdou Mbow jamono jooju charge le régime et annonce une contre-offensive meeting gañ doon amal ci mbirum remobilisation APR foofu la ca Paris Abdou Mbow daal dina joxe ay kàddoom jëmee ci nguur gi yoralin gu na sax les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi Sud Quotidien ak la mu xëyee ñun tey nee na professeur Abou Kane livre sa recette professeur Abou Kane ak la mu yëkkati ci difficulté actuelle ci wàllum économie ci Sénégal mbirum koom-koomu Sénégal ak professeur Abou Kane la mu yëkkati ci ay kàddoom ak la mu ca bind ci livre maanaam benn livre ak Sud Quotidien journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi Le Quotidien la mu xëyee ñum tey nee na plus de
1,2 million lu toll ci benn bu tombal ñaar ci million de personnes en crise jamono ji jëm ci insécurité alimentaire mbirum dund gu mucc ayib lekk ba suur naan ba mandi wala lekk ca ba mu la soobee ak naan ca ba mu la soobee dafa mel ni ñu ci bëri ci askan wi lu toll ci benn million ak lu teg ci jafe-jafe la ñu nekk maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw mënuñoo lekk bu ñu xiifee bu ñu xiifee lekk mënu maree naan lu toll ci juróom-ñeent ci ay département ci penku ak ci sowub jant bët gànnaar daal na fa laal bu baax a baax yenn ci ay gox ya mu laal ci mbirum ñàkk lekk ñàkk xiif lekk wala mar naan lekk gu mucc ayib nag ngir am ko ci yenn yi gox-goxaat Le Quotidien xëy na ko ñim ci xën mu njëkk mi ñu yor noonu seeni bool Siteu terrasse Balla Gaye 2 journal bi xëy na ko ñim Walf Quotidien la mu xëy ñun tey ci beneen xibaar nee na Birame Souleye Diop fait l'apologie de l'insulte moom dafa mel ni nee na dérapage ministériel gennuk nasax wala sax en tout cas doxalin boo xamante ne xëy na mënoon naa gën a rafet ci woote ngir bul nit saaga nga saaga ko dafa mel ni am na leneen lu ko gënoon a kii ji nu mu tuddati Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xel mu njëkk mi ayaw sa ñu dem ci beneen xibaar tëjee koog moom wàllum record wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar képpee ki nga xamante ne moo di tarkinda bi daal dina daan le lion de Guédiawaye en tout cas di Balla Gaye 2 moom mi noonu 4 appuis Siteu nekk ca ginnaawam mi doon wuyoo empereur dafa mel ni empereur bi tey keneen a ko jël lutte côté record xëy na ko ñun lutte Balla Gaye 2 battu en 2 minutes 40 en tout cas Siteu nouvel empereur de l'arène journal bi xooyee na ko tey ci xën mu njëkk mi 3e en 10 ans pour les Grenats GF Génération Foot daal dina jël raw gàddu gi ca coupe du Sénégal ginnaaw ba mu doon jàmmaarloog Jaraaf benn bal ci dara la ko daal di daan jël raw gàddu ga les Lions échouent aux portes des demi ca Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ña quart de finale la ñu daal di nërmeelu ñoom gayndey Sénégal yu jigéen ya record loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi ginnaaw ba ñu